sallallahu taala ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. ci jullit yi leen di nuyu islam si gën bala leen ñaanal di sax seen ñaan wala may tàmbali nekk ci am ñetti kàddu ñu wax xale yi waaw nit booy sàkku ci moom dara da ngeen di waxtaan wu jotal ba mu xam nañ ko bëggee waaye ñu ma waxoon bokku la conférence sax léeg-léeg xagat nit yu am jot day am yeneen yu nekk ci bopp bi yoo xam ne ci guddi bi dafa war a def ñaareel bi xam ne itam am naa wér taw jotaayu conférence xam ne def ndax day yàgg ñu ma ko waxee woon dafa mel ni rek xale yi ci daayira bi ñu bëgg ci ñëw soññi leen fàttali leen loolu rek laa ko déggee woon bi nga jullee marché bi fa àggale itam jàppoon naa ne sax waxtu ñu ñu war a tàmbali ci tamit bu ñu ñëw yéen dina toogaat bi yëpp ndax su ëllëgee jàmm xanaa lii lu baax la njëriñ la tey ak ëllëg te li ñuy war di faral di defal ndax xol day ci ñu di ko fóot nit day fàtte nga di ko fàttali adduna it di ci nekk ci jullit ci moo di yaru jullit amee ñeneen jullit di doxal yi ñu jullit amee pas-pas yi jullit ak yéene jullit loolu it da lay nax dañ lay faral di fàttali ndax nit day fàtte te nekk fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ci fàttali sax day fàttali ko moom it kon lu baax la lu jar a jëf la lu jar a woote waaye nag li ñu war a waxtaane lay doon rek ci ñu koy sant xam kañ la war a tàmbali ci ñu yem xam nit ne conférence la ko defee dañ ci boppam mu fàggu yi nga xam ne waroon na koo def ci ci noonu di seet kan waxtu bi koy yóbbu ñu koy def mu xam ko da lay jot loolu mooy jëf li ma ko waxee rek islam moom li ñu sant suñ koy di dàggi ko di fàttali ci lu ëllëg ndax moom rek am solo parce que lépp lu ci nit ittewoo te di lu jëli ci yàlla nga xam ne moom rek moo koy jël ëllëg loola bu tolloo ci jógee fi rek dina ko rëcc adduna ji lu nekk ak foo ci nit di jóge adduna dana ko soof loolu wax ba mu ciy jóge danga xam ne adduna soof na amul njëriñ te amul solo te suñ fukkit dañ koy rëcc ci ëllëg dund nit ki gàtt bi ñu gàtt ak soxla yi ñu ci am ak yi ñu ci ittewoo lim ko ciy bàyyil tuuti la kon bu fekkee ne ci lim ko ciy bàyyil lu tóob loolu ci la si yéenee defar ëllëgëm te ëllëg dana jëm di dund goo xam ne dañ fa xasee dem duñ fa jógee ci mukk kon bi ko dawal dañ leen fa fekk kon di lu mat a bàyyi xel di lu mat a ittewoo di xale yi muy mag nag ñi nga xam ne lu bari yéene ci dundam li mu defee bu war see góorgóorlu dabaatal li ko rawoon xale bi nga xam ne day bëgg a dugg ci adduna bi fekk adduna bi di doy waar kon bëgg ko am ay melo yu bokkul ak yam meloon te melo yi yëpp di melo yi koy lor ndax day gis luy ñëw dara te du doon dara gis lay def digganteem ak yàlla dox digganteem ak yaru dox digganteem ak sakkoo xam def digganteem ak xam nan la ay teggin nan lañ ko am def digganteem ak dafee melaw boppam melaw woo xam ne gànnaay lay doon ci adduna di yàq ji ñu jëm te bu mucc kon muy mag bi muy xale bi ñoom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam nga li nekk sa kanam loo doy sëpp nga xam ne boo xamoon da nga xam ne jar na bàyyi lépp li mu doon te jublu loola li la bi wax l'islam jiite ci jeunesse cadet
sujet donc léegi lu xam su xale la ay su mag mën a ci woon adduna réussite rek su xalal xamoon xale nag xamul te du xam mukk te jéem a xam li ko soob la ndax li ne ci kanamam yóbbu xalam bépp def ci loo xam ne daf koy lor te du ko jëriñ nit loolu di teew ci xalam di teew itam ci xalam mu nekk ci adduna boo xam ne fu mu wëlbati ci gis lu mel noonu soo xam ne nii daf koy sëree li di ko wëlbati di ko jaarale ci yor bu bon na mu bare woon nag léegi la raw ci jamono ji ñu toll ñu xadis bi ñu jëlee ci Sayyidina Abu Hurayra jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk bu ñu leen digal ne leen ngeen def ko yéen jullit yi ngir ngeen mucc ëllëg bu ñu ko séddale woon fukki xaaj ku def juróom-ñeent ñoom bàyyi benn ba rek doo mucc daanu dem nag ba àgg si jamono boo xam ne lu ñu leen digal ku ko séddale woon fukki xaaj ku def benn ba rek mucc kon mucc dafa mel ni dafa gën a yomb léegi waaye dafa gën a jafe ndax def benn boobu wacc juróom-ñeent ñi moo gën a jafe ci jamono boobee nga defoon juróom-ñeent ña wacc benn ba jamono bi ñu nekk yonent yi yàgg nañ koo wax borom xam-xam yi yàgg nañ koo wax saaba yi yàgg nañ koo wax mooy jamono Masiix Dajjaal jamono ji seytaane ëppte kattan gën a sawar gën a xam fexe yàq mooy jamono ji nga xam ne adduna bi wan na boppam nit ñi wan gu tax xoolatuñu dara ñu jublu ci nit ki bu xëyee it adduna may nekk ci boppam ba jant fooye lu sonn gëmmentu nelaw ba biir set biir sete mu dellu ci yooyee mu ne kon lan la ëllëg bi am kon naaw jant bu fenk rek mu nekk ci wàllu adduna bi rek di ko doxal boole suñu ay mébét ak suñuy diggee ak suñuy xalaat lépp jëm tey rek xam ne ci lenn lu ñu jëmale ëllëg ñu ne kon jullit bi nekk ci adduna bi naqar ji nga xam ne nit ci jafe na lool te amul kat luy tolloog moom mel ne malaayika naan ko boo defee nii nangam ci tëg boo deful lii da nga ñàkk lu rëy boo defee lii da nga yàqule jaaral fii defal lii amul dañ la bàyyi rek ak sa bopp liñ la digal du nekk sa xel mukk da nga koy fàtte liñ la tere it dafay neex sa xol ba noppi teew di la wakk di la xëcc ngir nga def ko ngir nga yàqule ëllëg rek ndax seytaane yi muy bari doole lu jamono gën a yàqu mu gën a am doole ndax ci lay gën a amee ay gànnaay yi seytaane ji njëkk mooy alal taaru àddina waxtaan wu neex nelaw jëw réer yooyu mooy waxtaanu àddina bu ko defee ñii dañuy dem ba seen xol day tàmm lu neex ak nooflaay ak wax lu leen neex ba nga xam ne tënk bi ngeen xam ne ci leen diine ji tënkoon tënk bi day tekki ko wala mu dagg boo gisee ñu ne adduna jannatul kaafir wa sijnul mu'min adduna kasob jullit la di àjjana yi yéefar ndax yéefar bi amul lenn lu koy tere lenn lu mu bëgg a def rek def ko fu mu bëgg a dem lu mu bëgg a wax ko lu mu bëgg a lekk lu mu bëgg a naan ñu bàyyi ko ci bànnee xam ñu mel ne fas lu ñuy tekki fas lu ñuy yewi amatul benn buum su ko neex la jaar noonu la ci dul jullit mel ci àdduna ci jullit mel ne dañ ko tënk jatank ko ñooy bëgg a def lii xam ne tere nañ la ko te def lu ñu tere ko am na lu cay war ëllëg
ndax nit ci dana tolluwaay yoo xam ne dara lu dul aw meloom bu baax ki jëfam pas-pasam ak góorgóorloom dan ko fay wéttali waxtu ñu dencee nit ki ba wan ko gannaaw ba ñaari malaayika yooyu laaj ci tey ñëw muy Munkar ak Nakiir nit ki bu geesoo du gis lu ñu jëfam du gis lu ñu yéenoon du gis lu ñu pas-pasam bu boobaa nit ki nekk ci néeg bu ñu sanc bu bees tàq boo xam ne warula am matt warula am sel warula am yoo warula am jiit warula am jaan boo fa gisee yoo yaa ko fa yóbbu sa jëfe boo fa gisee jiit yu fette yaa ko fa yóbbu ndax kër bu bees tàq la boo fa gisee jaan yu màtte wala gaynde it yaa ko fa yóbbu boo fa gisee sel wala teeñ yaa ko fa yóbbu kon loo fekk ci luy lore rek yaa ko fa yóbbu kër bu bees tàq yére yu bees tàq muy càngaay dara nekku fa la fekk yaa ko fa def buñ seetee ne kon néeg la bu nit ciy dëkk néeg day ku nekk xam na ne néeg bi diis gën tegu ci kaw borom dar ko ràpp di ko naj ba lu tooyoon ci yaramam génn bu xoolee du gis dara ndax day tafu ci moom ba tafu ci bët yi du yëngal benn cër tàng jër boole xet ak lëndamaay ku nekk xam ne ki nekk ci néeg boobu ki nekk ci néeg boo xam ne dana mat genn wàllu mètre sax mu mën a xaw a wëlbatiku kooku ku ëpp jàmm kooku it ki nekk ci néeg boo xam ne koñ bu nekk mat na juróomi mètre a ko gën a yaatu kët boo ko ëpp jàmm kooku it nga xam ne day xool bu fi bëtam yem te du gis li ñu ko may fu mu yem te fu mu wëlbatiku bëtam du dal ci lu dul bànneex ak teraanga xam ne kooku it moo dàq kër ñëwee si ñëpp waaye lépp ci li mu aju nit ki tere woon bakkanam bànneex tey moo koy may ëllëg fàtte nag mooy dugal ci lu bari ak jaay lu ñëwagul jëndee ko lu teew li di benn wala genn wàllu benn la ñëwagul di lu xel dañul fanweeri junni bu ko ëpp lii nag teew bi mu teew tax lu ne ci katam fàtte lay ñëwi boo ne day daana weesu lii ba dem te lay ñëwi bu boobaa nag ki jaayoon junneem jënde benn fii keroogee dafa rëccu beex xat ndax rëccu nag ba rëccu jeex rëccu ci bàmmeel moo ci yées wala rëccu ci sukuraat wala rëccu ci bis taxawaay ba yées ci rëccu ndax rëccu boo xam ne borom du mën a dabaatal dara moom lay doon su borom nag bari na yërmande xamal ne nit ñi lim leen digal xamal leen lim leen tere xamal leen lim leen tere buñ ko defee la cay ñëw xamal leen nit lañ koy wattandikoo xamal leen nit lim leen sant buñ ko defee lañ cay am xamal leen nit nañu fu ñuy jaar ba def ko kon xamal leen yoonu mucc xamal leen yoonu taskare yoonu alkute yoonu musiba nga xam ne mooy yoonu musiba ak balaa yoonu safara ak di yoonu mbugal mu sàkk ay béréb yu sell yu mën a sellal nit sàkk ay jëf yu sell yu mën a sellal nit sàkk ay jëmm yu sell yu mën a sellal nit sàkk jamono yu sell yu mën a sellal nit nit ki bëgg a sell kon te ki sell mooy ci mucc war a dàkk jamono yooyu guddi tey gi ci la bokk ci la ci qadar sax xam itam guddi guddul sax laylatul qadar la ca gën mooy mujj teeti njël xamit ci bis yi ba tey bisu àjjuma ak guddi àjjuma ak ay ngëneelam ak la ca nit ki amee bu ko jëfee xamit am na fenn saa ci àjjuma soo xam ne moom la ñu ëmbal barke bi ci àdduna bépp ak ba ca àllaaxira xam ne loo ca ñaan mu nangu ñu di ko dàkk ci diggante takkusaan ak diggante bi xonk
te bu sàkki kon ci jamono yi li ci weeru koor mel ni Kazu Rajab di ci àjjuma di ci xadar ak juróom-ñaari bis yooyu wëndeelu ci at mi yëpp yooyu bis yëpp di bis yi suñu borom bind ngir yërmandeem ak ngir ngërëmam nga xam ne bis bi ci nekk am nga laa biirub waxtu yooyu ñëw da ngay yëgal jaam ñi buñ ko dégg buñ ko déggul ñi ko mën a dégg ñoom daañu ko dégg ne leen maa ngi ñëw bu leen sàggan da ngeen fexe ba ma yóbbaaleel leen lu am njëriñ seedeel leen ëllëg ci kanamu yàlla ba jamono yooyu jeex naka noonu pàkki suuf yi pàkk yi nit yàlla yi ñu leen denc jàkk yi bërëbu jàngukaayu alquran yi ak kaaba ga bërëb yi tànn yëpp ñetti jàkka yooyu noonu mu ko sàkk kon ci jamono yi sàkk ko ci pàkk yi sàkk ko ci nit ñi itam lu ci nekk bi lu ëmbal nit ci yiw yoo xam ne bu ko xamoon fu mu toll daf ciy def xelam di ko xaar di ko xaroo weeru koor bokk na ci teggiin yi ñu ko war a jox buñ koy xaru naan nangami fan a def ci koor gi lu mel ne kuy séenu gan gi nga gën a bëgg ci àddina gi lay indil li nga gën a bëgg di ki nga gën a namm di ki nga gën a sopp bu weeru koor bi accès nga wéet teewlu ñaan suñu borom mu jox la yiwu weer wi yëpp te fegal la mbugalu weer wi yëpp nga teewlu ne weeru barke la bu fi yéene sellal koor gi bu fi yéene sàmm te juróom-ñaari cër yi nga jox weer wi wormaam ak teraanga doo wax lu ñaaw doo ko def doo won itam ne weer yi yàkkamti nga mu jeex ndax gan day bu ñëwee fi yow te nga xamal ko ne ko bëgg naa nga gaaw a dem dana xam ne xëruloo ci moom te moom it du ko neex kon nag bu dee koo xam ne am na lum la mën a jëriñ mën naa wàññi njëriñ la kon da ngay war a xër ci fekke weeru koor ñaan yàlla yiw wu bari bi ci nekk nga am ko te mooy sellal jëfi koor ni ñu ko waxe woon ni ci wooru amatu naas wooru xasatu naas wooru xasatul xasati ni ñu ko waxe woon te àjjuma jële warmaal ko nag warma joo xam ne sa làmmiñ wi da ngay sàmm li nga ciy wax bari jàng alxuraan bari tur yàlla ndax yàlla bu ëllëgee weer wi teeru la ci bunt bàmmeel bu ñu dekkee mu teeru la seedeel la ngi taxawee ci bis koom ci ba noonu su weer wi waaj a jeex nga am ak namm ak naqar ci ne gan gu tedd gu bari njëriñ ji nga xam ne dafa ñëw ngir xett li ma ngir musal ma ngir jox ma barke mu ngi dem nga wan weer wi ne xam nga li mu lay jëriñ naqar lu nga ci demam waxtu ñu dem bu jeexee nag ngay ñaan li nga ci jëf suñu borom nangu ko te ful ko jeexee bis ba ci tegu di bisu korite di bisu ayit ci lislaam moom it bis la boo xam ne suñu borom def na ko muy njëgum jullit yi nga xam ne ñoo ko liggéeyoon ni ki liggéeyaloon ne ki koo xam ne da nga koo liggéeyal ba wàcc mu war la jox añ mu may leen ndëpp ndëgum dog ñu woor ndëgum mel ne ku nekk ci feet sañse tangu xëy nit ko leen wala lu neex daganal nañ sax foofu ci bis boobu rek la ci daganal foofu ayit kori wala tabaski loolu foofu mu araamul wax moo xam ne foofu rek la ñu lépp ngir ndëpp ndax liggéey boo liggéey ba mu àgg nga nopp sa bakkan xeex sa bakkan ba liggéey ba jeex na mu war a jeexe nga war a noppal nag war a géej dara waaye koor ñu ci bëgg tarbiyatul iraada ci la bokk tarbiyatul iraada ci mooy
tàmmal sa xol muñ ñi nga daan muñee bañ a lekk bañ a naan nga mar bañ a naan xiif bañ a lekk am loo mën a wax bàyyi ko gàttal sa waxtaan fonk wéet ak jàng alxuraan ak jéggalu noonu nga ko doon def ci weer wi bu weer wi wéyee it nga am loo ca wéyee loo ca bañ a bàyyi ngir jàngal ne la muñ sa bànneex loolu mooy tarbiyatul iraada ci bu ko defee yow jàng nga li ñuy wax muñ ci biir weer wi bu weer wi jeex nag nga daal ne naa dabaatal li ma rawoon lépp su ko defee da nga yàq lu bari dana fekk tabax bi nga tabaxoon am na loo ci tëj leneen dama daawoon xiif léegi nag naa lekk bu baax a baax dama daan mar naa naan bu baax a baax léegi am na su ma daan yemale sama lamiñ daaw ma ko wax léegi naa tekki ko da nga yàq lu bari kon weeru koor woowu nga xam ne màggaay ji mu màgg ba suñu borom azza wa jalla ne koor man rekk ko moom maa koy fay ñun lu yàlla ne maa koy fayal sama bopp de am na solo ndax itteewoo bu ñu ko itteewoo ba du yebal malaaka du yebal kenn nga di ko fayal jaam bi moom ci boppam mooy ñu fay la wane ne kon woor lu am solo sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax na ngeen xatal bunt yi seytaane di jaar ci yéen ci koor ndax nit ki su lekkee ba regg naan bu màndi rek dara méttiwu ko mu nekk ak ay mbooloo day tàmbali waxtaan lu ko neex rek te waxtaan ci la jëw nekk ci la wax lu dul noonu nekk ci la wax lu waru la wax nekk ci la ngiñ nekk te giñ moom lu ma tawat la ndax giñ ci luy dëgg sax day xañ a barke giñ ci lu dul dëgg rek day alag nit naka noonu nett li loo xam ne yellul te mën naa am dëgg la mën naa am du dëgg ndax jamono bi li ci gën a bari buñ la waxee lu dul noonu ci nit rek li ci ëpp yokk nañ ko wala sos nañu ndax jullit ci boppam dafa war a rafet njort ci mboolem jullit yi da nga dégg sax lu dul noonu ci nit nga nëbb ko wala nga wàññi bopp ba mun la bañ a wax nga wàññi ci wax ca tuuti bopp ba mun la bañ a wax te loolu sax ñàkk pexe la waaye gënul ndax jëw moom musiba yu bari la làmbool bu fekkee nag ki ngay jëw da nga koo waxal loo xam ne amul te néew na boo mënee waat li ngay wax ci nit ki boo ko waxalee lu amul da ngaa boole loolu lañ tuddee buxtaan ñaari bàkkaaru fen ak bàkkaaru jëw bàkkaaru fen xam ngeen ne buñ seetee al jawharu nafis nit du fen mukk lu dul fen wi génn na ci gémmiñam yéeg ba jot aras dal ne man maay fenu jiw sàngam bu ko defee ba mu ne man maay fenu jiw sàngam kàddu yooyu mu wax kàddu bu ci nekk suñu borom bind ko malaayika bu ko defee fekk suñu borom rëbb na ko malaayika yëpp rëbb ko jëmm yooyu ñu bind ci fen wi ñoom ñëpp ñu di ko rëbb ba yomal xiyaam te fen nag li muy ñaaw li muy bon li mu doon musiba jëwoo ko raw boo boolee nag jëw ak fen nga muy buhtaanan wa isman mubiin te dal doon loo xam ne rëy gi mu rëy jéggi na dayo fen moom juróomi fen rek a dagal juróomi bërëb rek la fen sa dagane waaye teewul am na ci gaa yi yàlla yi ñoo xam ne fen yëpp bon lañu wax ñoom suñu mayee fen nga xam ne doo ci am bàkkaar ndax ñoom dañu ne fen bi nga dul amee bàkkaar fen wi juróomi xaaj la bii dafa war kon boo ko deful am bàkkaar bii dafa dagan rek boo ko defee boo ko deful yëpp ñooyam bii sopp nañu nga def ko bii sib nañ ko fen bi nga xam ne mooy war yéefar bi wala saay-saay bi dafa dàq jullit bi ba mu làqu ci béréb xam nga fi mu dugg ki ko doon dàq ñëw nga xam ne bu ko gisee daf koy rey ne la ndax xam nga ci fi jaar ki ma doon dàq léegi diw xam nga fi mu dugg nañu war na ci yow nga ne ko xaw ma ko naka noonu kon bu dee alalam la bëgg a fab it te wóor na ne daf koy fab ci lu dul dëgg dagan na ñaari seen ñii alal ju am solo ju am maanaa
bëgg naax saay ci lu dul dëgg ni ki ku la ëpp doole ko bëgg jël laaj la fu mu nekk nga fen naka noonu fen yi nga xam ne dafa dagal léegi sa doom ji ndaw lu mu lay ñaan nga ne ko dinaa la ko wutal fekk xusuloo ko yéene da nga koy nax wala sa soxna wax nañ ko ñaaree mooy fen yi dagal fen yi ñu sopp ci jamono xare lay doon bu fekkente ne daje nga ak yéefar xamuñu ci ñoo ànd ñu dina laaj ndax jullit ñi bari na ñu wala néew nañu te jullit ñoom bëgg a xeexal si mu ne bu ngeen demee rek benn tip lañ leen di def dañoo bari trop mën nañ leen a lekk nga fen fen woo xam ne dana tax ñu ragal wala ñu daw wala ñu tiit kooku itam yaa ngi fen ngir dimbale diine kooku Naim defoon na ko ci xaswatul ahzab dafay xista bu gudd mën na caa jaaraat waaye nit jikko yi ñu ko sant te muy jikko yu rafet ndax bunt bi mooy a taxliyatu wa taxliya a taxliyatu li xam it tasawuf tudde taxliya mooy yéetal sa xol ci yépp melawu bon doo sopp fen doo sopp fo doo nekk ku bëgg adduna doo nekk ku bëgg daraja doo nekk ku añaan te jikko yu bon yooyu yëpp dañ ci yow sa xol set na waaye des nag jikko yu rafet yoo xam ne ba tey da nga koy jàng moom it tàggatu ca tàmmal ko sa bopp ba mën ko lépp ba jafe ci nitu kese nga xam ne dafa bëgg a baax te dogu dëgg waaye faw bu dogoo rek tàmbali bi mën na metti mën na jafe waaye ab biir bu gàtt rek mu yomb ci moom ba mu meloo ko bu ko meloo woon nag bu gisee sax ku ko melowoowul daf koy jaaxal taxliya mooy jikko yu rafet yëpp nga fexe ba meloo ko gannaaw bi nga dindee jikko yu ñaaw yëpp nga fexe ba nekk nit ku dëgg ku wax dëgg di def dëgg ragal tooñ nekk nit koo xam ne ku tabe nga nekk nit koo xam ne kii ku bari ndimbal nga ku bari yërmande nga te njëriñ li ngay jëriñ nit ñi ci sa alal wala ci sa kattan wala ci sa xalaat muy loo xam ne doo ko def ngir ngistal da nga koy nëbbu ngir jëmm yàlla rek tax nga def ko di ngay joxe te dina joxe bi ëpp tuyaaba ci gën mooy bi nga xam ne loxo ndeyjoor bi koy joxe bu càmmoñ bi di ko wët maanaam mooy da nga koy bokk rek nga xam ne yàlla doo nga tax kon nga joxe ko waaye du leneen naka noonu njàmbaaru mën a wax dëgg mën a def dëgg waxtu woo xam ne nit ñëpp war nañu gannaaw dëgg wala ragal nañ ko te muy loo war a wax muy li sa yoon dëgg itam wax ko baax na waaye lii dëgg koo xam ne koo war a wax la wala li sa yoon nekk ndax dëgg am na fu ñu koy wattandikoo ndax dañuy seet la muy indi la muy xëcc bu fekkee ne yàq wa muy indi moo gën a tiis bàyyi dëgg ji def leneen bu boobaa nga bàyyi dëgg ji loo gis nag muy jikko yooyu yëpp nekk bu digg doomu mooy ba ca gën ndax arab yi tudde fadila boo gis tarafaha razila taani la razila mooy melawu ñaaw moom la ñuy wax caay-caay fadila mooy ngëneel loo gis bu ëppee day daal doon razila te caay-caay bu yéesee bu manqué itam day doon caay-caay ndax nit ki gannaaw bu fekkonte ne danoo taal fii ñaari taal benn bu ci nekk yanj ñu fab buum bu sew mu jaar ci diggante ñaari taal yi nga xam ne bu gën a jege bi lu toll ne bët gën a pusa bu gën a jege bee lu toll ne bët gën a pusa nga xam ne kon foofu weñ gi jaar moo gën a sedd ci diggante ñaari taal yi loo gën a jàng jëm ci benn ci taal yi mu gën a tàng noonu la siraat mel jub bi nga xam ne moom la buum gi jub ba nga xam ne sànqaleñ lu ci jaar bu jàddee jëm fii ci wetu ndeyjoor dina gën a jege taal beneen bi te kon dana lakk bu jàddee jëm ci wetu càmmoñ dina gën a jege beneen taal bi te kon mu lakk nga xam ne bu jaaree ci buum gi mooy jaar ci rëbb wu sew wu jub bi nga xam ne moo gën a sedd noonu la siraat mel nit ki bu fekkee ne ak dundam ci adduna doxale na ko doxin wu jubee ne woon googu mooy jéggi siraat te du yëpp benn tàngaay boo xam ne bii dana ko wësam wala muy taal karawam xumalaat di ca daanu wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taq'uda maluman mahsuran te dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la suñu borom doon wax booy joxe bul téye sa loxo bañ a joxe
xob ndax kooku la ñu tuddee ku nay te ku nay ku yàlla bañ la te ku nay du dem àjjana mooy ko amul benn njëriñ ci nit ñi muy wala taqtaa kullal basti bul joxe itam joxe bu ëpp ba dootoo yorati dara ndax da nga amel sa bopp xaq bi nga xamel sa bopp doo ko lor bu mu am yoon woo xam ne yëpp melaw xol wu rafet woo xam ne doo tax a mucc ëllëg ñu santaane ko bokk na ci nga xam ne dana maye jikko yu rafet yi nga xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala jikkoom yëpp lañu soññ jullit ñi ñu jéem ko caa fekk lu dul kibriyaaw mooy rëy rëy nag suñu borom rek a ko jagoo moo ko jagoo te ku ko ci fekk mu lakk la waaye yeneen jikkoom yëpp war nañ ko cee roy muy yërmande ju bari suñu borom yërmandeem kenn xamul fu mu yéene amul at naka noonu ak tabeem lépp lu mu bind mu ngi lay wërsëgal ngay lekk xiif du la rey donte sànq leen nga wala mellantaan nga lépp lu gën a tuuti li mu tuuti ci fel mi ba ci yow bi suñu borom ndax ni ñu ko waxee woon bërki démb rek suñu borom lépp lu mu bind suñu dafa am ñetti façon yu bëggoon woo xam ne moom la bëgg li mu bind ndax lépp loo gis ci àdduna rek day sàbbaal suñu borom wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum lépp lu yàlla bind lu mu doon muy aw xeer muy garab muy fas muy melantaan muy yoo lu mu doon rek mu ngi sàbbal suñu borom lépp lu mu doon it day sujjootal suñu borom te nit ñi ko ci mënul a xam xamuñu ko ñu ko war a xam ñu ko mën a gis ñu ngi koy gis alam tara anna llaaha yasjudu lahu man fi samaawaati wal ardi wa shamsu wal qamaru wan nujuumu wad dawaabu wa shajaru wad dawaabu wa basharun bil haqqi wa kafiihim haqqa alayhi al-azaabu alam tara anna llaaha yasjudu lahu man fi samaawaati wal ardi xanaa gisu leen suñu borom ñi ci asamaan yëpp ñu ngi koy sujjootal fu ñu toll ñi ci suuf ñëpp a ngi koy sujjootal jant bi ngi koy sujjootal ak weer wi biddew yi itam ñu ngi koy sujjootal wa nujuumu wad dawaabu daaba yi ci suuf di dox la ko tàmbalee ci bu gën a tuuti bu ci gën a rëy yëpp ñu ngi sujjootal yàlla loolu moo tax ñu xaraamal nga rey dara te amuloo ci soxla wala nga dagg dara ci kaw ndax yàq la donte ndoxum géej gi sax da nga ci at doyoo ko dara nga tuur ko fee ndax ne géej gi du jeex mukk def nga bàkkaar ndax yaa ngi yàq te yaa ngi yàq loo xam ne daf doon sujjootal suñu borom di ko sàbbaal te dégguloo ko loolu moo tax ñu xaraamal yàq kon nit war naa wormaal lépp lu mu fekk ci kaw suuf doomu aadama nag suñu borom teral na ko teral boo xam ne daganalal na ko lépp lu mu mën a jëriñoo ci suuf si loo xam ne lii du ko lor mu xaraamalal ko yi nga xam ne daf koy lor benn mu di ko lor ci baatin wala mu di ko lor ci zahir li nga xam ne dana ko lor ci baatin di ko lor ci zahir lu mel ne sàngara ndax sàngara day fat leeru xol te leeru xel itam daf koy fat ba nit ki dal di ñàkk fayda ba ñu yàq ko mën na topp sàngara ba yàq liggéeyam mën na topp itam sàngara ba nga xam ne njabootam bi nga xam ne yàlla daf ko fab teg ci kawam wërsëgam seen wërsëg ak seen dund ak lépp war ko dootu ko mën a def ndax topp sàngara ndax yàqu na naka noonu yàpp mbaam xuux noonu moom itam lay fatte leeru xol ba nga xam ne loo ci wanaas lu mu tuuti tuuti dana sakk sa leeri xol ba nga xam ne mën ngaa julli fii téeméeri rakka te doo sa am njëriñ lu toll ne ba nga koy lekk bu nga julli fukki rakka kon loolu moom dana ko lor ci baatin mën na ko lor itam ci zahir ndax yàpp mbaam li nga xam ne noonu la ko médecin yi gisee ak savant yi dafa am ay microbe yu naqaree rey yoo xam ne itam naka noonu lépp loo xam ne rek sharia tere na ko kon su borom dafa bindal doomu aadama tàggatal ko lépp lu nekk si kaw suuf si di dund wala mu sax wala muy naaw nga xam ne kon jur gi nga xam ne sharia daga na ñu jëfandikoo leen ñii ñu ngi leen di war di leen sëf ñi ñu ngi leen di rey di leen lekk di leen rat di fab seen soow te ay jaam lañu leen ñun te gën mu leen ndax ñoom duñu tooñ yàlla te ñun dañuy tooñ yàlla waaye nag teral gi yàlla teral doomu aadama moo waral mu may nu loolu ndax ñun dañoo niroog xaritam bi jëmm mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
loolu moo tax suñu borom ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan suñu borom lu dul malaayika yi rek fab na nit teg ci kaw loola malaayika yi itam am na ci nit ñi ñu leen gën a jege yàlla mu di yonante yi bu yonante yi wéyee malaayikatul muqarraboon yi maanaam xasatul malaayika yi ñoo gën ci mbindeef yi bu ñu wéyee ba yeneen jullit ñi soog a jullit ñu baax ñi soog a ñëw kon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bu bindee doomu aadama indi ko ci suuf si xamal ko secret suuf loo xam ne malaayika yi xamuñu ko ndax moom moo wuutu yàlla ci suuf si moom nit suuf si yàlla bind ñi ci def yëpp bu di ay xéewal bu dul woon doomu aadama duñ ko xam ndax doomu aadama moo mën a bay suuf si gis wërsëg bi ci yàlla def biir ñu mën koo génne jëriñoo ko te ku nekk ci kaw suuf da nga war a xam li ci biir suuf yëpp jëfandikoo ko ki nga xam ne nag moo tax ñu bind suuf mu di doomu aadama yi ñoom la suñu borom defal xéewal bi nekk ci kaw suuf si yëpp ba nga xam ne nit ñi xamaguñu safara nga xam ne dañoo nekk ci adduna bi di dox dañuy topp garab yi ak ñax mi lu lewet lu ñu mën a lekk ñu lekk ko lu weex ñu yàbbi luñ ci lekk mu wàññi leen ñu bàyyi luñ ci lekk mu jëriñ leen wala wàññiwu leen dara bu neexee ñu topp ci liggéey ba bu ñu dee lekk yàpp duñ ko togg xamuñu safara ba suñu borom xamal leen safara suñu borom wàcce ko ci adduna bi def lii ci garab yi def ci doj yi def ci yeneen yi xam ne am na ñaari doj yoo xam ne boo ko fenqee safara génn nga xam ne am na bant yoo xam ne boo ko frottee safara génn nit xam safara kon xam ni mu koy jëriñee bu mu gisee daay tàkk mu gis ay rab yu mu daan lekk ñu dee ba noppi bu xiifee mënul jàpp benn rab mu lekk ko fekk mu ñor mu xam ne lu ñor moo dàq lu ñorul muy togg di dem ba xam na muy defe kër na muy defere kër di dem di yokk noonu ci suuf si di gën a xam ni suuf si mel ba di bay ba mën a xam weñ ba mën a liggéey weñ wut ci gànnaay te lu ko jiitu daj la daan def gànnaay di dem ba xam loolu lépp di dem di gën a mokkal suuf si di dem ba àgg ci fekk lépp yàlla nga ko def ci kaw suuf si ci biir suuf si nga xam ne fu mu ci toll rek la mu aajowoo dana ko dindi ba nit mën a dindi pétrole ci suuf nit mën a dindi wurus nit mën a dindi lépp li nga xam ne mu ngi ci suuf si dawu ji ak garab yi ak doj yi ñu dem ba di ci génn électricité bay tàkk lamp yu leere nii loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne suñu borom boo ko def ci suuf si te bu fi ñëwul woon amul lenn loo ci xam ne tubaab yi ñoo ko sàkk wala ñoo ko sos du lenn lu ñu sos lépp dañ ko fekk ci suuf si te suñu borom ba mu ko ciy def dafa bëgg bu ñu demee ba xelum doomu aadama di màgg ba àgg ci mën koo jëriñoo du wutu mu rànkee ndax ñu jëriñoo ko xam ngeen ne jamono ji ñu toll ak soxla yi ni ñu bare ak ni nit ñi bare bu oto amul woon avion amul woon yooyu yëpp amul woon nit ñi daañu tu mu rànke waaye loolu lépp yàlla prévoiroon na ko ba def lépp ci suuf si ak ci nature yu doy nit ñi mën koo xam loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne waruñu koo jëfandikoo rek te xamuñu li ñu ci lislaam sant ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu ne bi nga xamee ne alhaakumu takaasur wàcc na ba ne summa la tusalunna yawma idin anin na'iim bu yawmal xiyaamee daañu leen laaj xéewal gi leen yàlla xéewaloon nan ngeen ci jëfee arab yi xamuñu woon lu dul tàndarma ak ndox ñu ne ko waaw ana ban xéewal lañ ñuy laaj xanaa du tàndarma ak ndox mu ne giñ naa ci ci bind mbindee si giñ naa ci ki nga xam ne moo amee sama ruu gi ci loxoom ne tàndarma ak ndox sax daañu leen ko laaj bu ëllëgee kon nit ki daal di war a xam ne amul dara lu neen lépp lu mu romb ci àdduna lu am solo la te lu ëmb lu bare lu ëmb lu réy yoo xam ne xam-xam yu bare nga ci biir yoo xam ne day jël nit ki boo nekkul aarif dakkuloo ci siddiqoone yi da nga woyofal yooyu yëpp da nga woyofal lu mu doon lu sa bopp waaye bu fekkente ne bokk nga ci ñeenu da nga diisal lépp loo xam ne li lu yàlla bind la lépp loo gis ndax lépp lu dul nit rek lépp mën ci sàbbaal suñu borom nit nag ñu gëm rek la seen yaram di sàbbaal seen borom waaye seen cër yëpp dañuy sàbbaal suñu borom te du ko yëg ki gëmul nag yaramam yëpp dana sàbbaal suñu borom ba mu des xolam moom du sàbbaal suñu borom ndax xol bi dafa bañ xol bu bañ boobu nag leneen la loo xam ne moom lay indi jaam bi ëllëg bu du ne kon doomu aadama bi mu ñëwee ci adduna bi ànd ak adduna bi dox xamagul adduna daf fi soog a ñëw nekk ci gan li ci adduna bi lépp xamagu ci lenn na mu koy jëfandikoo malaayka yi defoon ne gannaaw ñoom ñoo gën a sell
ndax du ñu wacc sobe ci suuf si du ñu tooñ du ñu moy du ñu tuur deret ñu defoon na ñoo gën a yell ci dëkk ci suuf si suñu borom xamal leen ni leen secret yi nekk ci suuf si te ñu war koo jëriñoo bu ngeen fi nekkee du feeñ te bu ngeen fi nekkee du ngeen xam na ngeen koy jëriñoo te xéewal yooyu ba ma ko sàkkee lu rëy tax ma sàkk ko dafa am ñu ko war a jëriñoo te ëllëg danaa leen ko laaj boo ëllëgee danaa leen ko laaj gannaaw nag ndox ak tàndarma ndox mi nu naan tàndarma bi nu lekk bu ëllëgee daañu leen ko laaj nit ki war naa xam ne bépp système bu dugg ci loxoom bu ëllëgee dana wax na mu def ba mu dugg loxoom dana wax itam fu mu ko sànq ci lan la ko def bu fekkente ne dana di teewlu ne moom kat fu mu toll na ci bërëb ban waxtee def bu fekkente dana bàyyi xel ci ne suñu borom nee na lu dara lépp lu ñu fi indi lépp loo xam ne indi na ko fi lu rëy àddina ca lu bari àddina ca te moom ci boppam moom doomu aadama bi gannaaw bu dugg loxoom ak lu génn loxoom dana ko réglé yaramam wii deret bi ciy daw ak suux yi ci sax suux wu nekk ca ñam bam fexe wu dagan la wala wu xaraam dana ko réglé ëllëg lii dana ko réglé ëllëg ci bàmmeelam lii te bis ci ba nit ki bu duggee ci bàmmeelam daañu ne ko bis ba nga juddoo fa nga dalee ci suuf si ba ci sa ruu gi génn sa yaram bind ko nga ne man kat aw ma daa ji ma binde ñun la sa gémmiñ ji taflit yi mooy daa ji nga ne aw ma xalima ñun la sa baaraam bii mooy sa xalima nga ne aw ma kayit boo xam ne ci laa koy bind ñu ne la sa càngaay li ci nga koy bind nit ki fekk na bi muy bind ci àdduna xolam bi benn téere ngi ci biir xol bi boo xam ne fépp fu mu war a jaar ak lépp lu mu def ak lu mu war a def te defu ko ak lépp lu mu def te waru koo def lépp lu mu bind ci waaye fi mu nekk àdduna ji mu nekk nga xam ne àdduna bi jël na léppam jël na ay bëtam yépp àdduna la koy xoole jël na cëram yépp nga xam ne li muy jëfandikoo ci àdduna ci la féetale cëram yépp martam yi du dégg lu dul li ñuy wax ci àdduna loolu tax na kon mënu la jàng du gis téere boobu ci biir xolam waaye bu ko rawee téere boobu ci biir xolam te lépp lu mu defoon ak fépp fu mu jaaroon lu nga ñu bind te dañ koy ñëqi teg ko ci diggante ñaari bëtam yi mu jàng lépp jàng ko xam ko bu keroog bis ba ñu taxawee ba téere yi di wadd téere boo xam ne du bàyyi xesiinu bët lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat bind nañ ko ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وكرر nga xam ne alquran nee na képp koo xam ne sa téere rot na sa kanam nga jàppe ko sa loxo ndeyjoor yëkkati ko buñ la dee xisaab bu woyof lañ la xisaab mooy lan mooy régler say jëf seet li nga defoon ci lu baax ak li nga defoon ci lu bon nan la tolloon te lu ci ëpp li nga defoon te ñu baal la ko ak li ñu la baalul fekkee nit téere bi dal na ca gannaaw nit ki mu jàppe ko càmmoñam te du mën a bañ faaw mu jëf ko ndax foofu dëgg rek fa am kooku mooy ci musiba mi di dal ci kaw sa kaw fa yaddu oo subuuran insha allah sairan te dana faw mooy kii dem safara téere boobu nga xam ne du bàyyi dara te li ngay def lépp mu ngi ci ndax gannaaw sa téere boobu ci sa biir xol set ko rek ci benn caméra boo xam ne dañ koo braqué fii di filmer nit ko xef sax mën nga ca caméra jàpp na ko buñ ko projeté rek nga gis ci doon xef ku yëkkati loxoom nga gis ko ndegam doomu aadama moo mën a sàkk lu mel noonu rawat na suñu borom tabaraka wa taala malaayika yi nag ñoo raw loolu malaayika yi nga xam ne dañ leen a boole nit ñi ngir ñu war leen a sàmm war leen a wattu ñi nga xam ne lu ñu dogal ba bu ñëwee ñu sëlu ko nit ku nekk nag nga junni malaayika yi dox sa digganteeg seytaane yi dox sa digganteeg afaar nit yi dox sa digganteeg ñu leen rawxaaniyaat yoo xam ne ñu ñàng lañu bokk nag malaayika yi nga xam ne ñooy bind li nga def ak li nga wax ñu bind ci bind li nga def ci lu baax ak ci bind li nga def ci lu bon
nit ko dana dem ci jamono yoo xam ne wala mu toog ci béréb yoo xam ne ki nekk ci mbaggu càmmoñam war a bind bàkkaar yi dootu bind day fab xalimaam teg mën na fa jóge ba toog weer wala ay weer dootu bind ki ci ndeyjooram di bind lu baax rek mooy bind. bu fekkente ne dañ la wax ne loolu am na ci béréb yi am na ci jamono yi da nga war a xër ci lu nekk jaral la jóg lu nekk jaral la sonn lu nekk jaral la dog say aajo wala yàq say nelaw lépp lu baax coono rek lay jar lépp lu baax lay gën dañ koy jaay ci at ñu la sonn du ko am beneen sax ñaar la al fadlul kasbi ak al fadlul ixtisaasi al fadlul ixtisaasi mooy jaam bi suñu borom bëgg ca ëggal def ko yonent wala mu def ko xutbul xaw wala mu def ko ci awliya yi nga xam ne fàgguwul li mu am suñu borom a ko namoon ci bëgg gum ko bëgg ci ëggal bëggee ko noonu ak ki nga xam ne suñu borom def ko bind mu am cër yu mat am xel mu mat mu may ko cawarte ak bëgg lu baax ñooñu mooy mboolem jullit ñi kenn ku ci nekk ki gën a farlu sa morom gën koo ragal yàlla moo gën a jege yàlla moo gënal yàlla donte dafay nit ku amul dara ñàkk ba dof itam moo gënal yàlla ndax moo gën a ragal yàlla te inna akramakum inda allahi atqakum kon suñu borom marchandise lu mu bëgg ku ko fa yóbbu nga xam ne boo ko fa yóbbu mu jënd ko mooy ragal yàlla rek jëpp jëf lu mu rëy bu am rek ragal yàlla yi habaan mansuuran la wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran day nekk ëmb guy naaw rek lay nekk doon dara waaye nit ki wax boo xamee ne ragal yàlla ngi ci xolam te ragal yàlla ni ñu koy waxee rek lu ñuy fàggu la maanaam zarra la boo xam ne suñu borom koy wërsëgal nit waaye nit ki moo koy yafal day nekk comme cuuju ganaar bu tuuti nit ki ci ay jëfam ak ay xalaatam ak góorgóorloom di ko yafal ba mu ëpp ngaaka ba mu ëpp ñëy ba mu ëpp lu gën a rëy ci àddina ba mu ëpp montagne ci ngëm loolu lay daa nit ki bu fekkente ne dafa xër ci sabab lu ak wuuteeg bànneexam ak bëgg lu baax lu yàgg-yàgg ngëmam day yokk rek te bokk na ci liy yokk ngëm mooy liy dundal ngëm di dundal xol tooge jataay yu baax bokk na ci di wéet di xalaat sa traayu bàmmeel di xalaat sa sukuraat di xalaat sa mujj ndax xamuloo fooy mujj xamuloo nan nga fiy mujjee nan nga fiy jóge xamuloo wan melo ngay deewee te lu mat di xalaat la ndax dañu ne yuxsharu maru ala ma maata alayhi nit ki ca melo wam deewee rek bu yema xëyamee ca melo woowa lay dekkee bu la fekkee nga nekk ci toog ak i caaxaan melo woowa sa xol meloon ci sàggan ak fàtte yàlla jublu ci pam yi jublu ci caaxaan yi melo woowa ngay dekkee ko defee xol boobu nga xam ne ndax xol bi mooy nit ki rek xol boobu nga xam ne dafa wan gannaaw yàlla gën na sax waaye am na lu dox digganteem ak yàlla ndax dayaan ko fekk ci loo xam ne lii luy dox digganteem ak yàlla la fàtteloo ko yàlla kooku bu dekkee du waaj du sañse du rafet du set du am kàttan du wér loolu moo tax ñu ne deewu bette mat nay muslu ndax dee bu la bett mën na laa bañ a fekk ngay fàggu dara wala nga tiit wala nga xalaat lenn loo xam ne lii ci bi lay jëriñ ëllëg la ni kon sabab lu ku koy def doo xeeb dara te xakim bi dafa ne lu baax bu ca xeeb lenn ndax xamuloo lu la koy jëriñ ndax suñu borom dafa nëbb yërmandeem ci biir jëf yu baax yi xamuloo nag jan jëf la ca def yow sa sababu texe mooy sa yërmande lu bon bu ca xeeb dara lu tuut ndax xamuloo jan jëf mooy sabab sa texee bi nit bu ca xeeb kenn ndax yàlla nëbb na xaritam ci nit ñi te xamuloo kan la ci ki nga xeeb mën naa am mooy xaritu yàlla musiba dal na ca kon nit koo gis fonk ko lu baax loo gis jéem koo def boo ko mën la def nga dimbali ñu koy def boo mën la dimbali nga sopp leen wala nga ñaanal leen wala nga gën leen caa jàmbaarloo maanaam di leen ci gën a xiir lu bon nga daw ko fu sori boo gisee ñu koy def koo ci mën a yedd wala nga jéem ko ca génne na nga ko mën nga def ko boo ko mënul nga tong ko
gàttal wàññi sa jëflante ak moom ba mu xam ne lee tax te loolu yëpp yaa ngi ko jubloo laa biire ko ngir mu dellu si. jullit bi bokk na ci xàq yi nga xam ne yi mu ameel bokki jullitam la laa biire ko lu mu xam ci lu baax wax ko bu amee lu ko neex bu amee jàmm mu ndokkeel ko bu amee naqar mu bokk koog moom bu fi nekkul mu wattandiku ko teg baat ci gannaawam te la nga dégg lu la wóorul ci moom nga nettali ko ba mu siiw ba nit ñi jàppe ko te mën naa am muy lu am mën naa am muy lu amul bu amee itam foo nekku see indi sa affaire kon jullit ñi bu fekkente ne itam am na ci ku tawat war nga koo seeti boo xamee garab bu te baax nga wax ko bu fekkee ne itam xam nga ku ko mën a faj nga tegtal ko lépp kon loo ko mën a jëriñ rek nga jëriñ ko yërmande yi nga xam ne itam moom la ñu sant ci suñu biir ki nga mat nga yërëm ko ki tolloog yow nga jàppe ko ne sa bopp ki la mag yow nga warmaal ko ragal ko suñu jamono bii nag yàqu na ndax ki daw moo ragal ki mag ñàkk fayda la koy jàppe wala ay moromam di ko ci ree da ngaa ñàkk fayda ñàkk kilifa itam dañ koy bàkkoo man kat moomuma kenn defu ma di wax te loolu lépp lu ñu indil la mënuñu woon nii tax bu njëkk ci jamonoy mag ñi képp ku la mag bu doon ñetti fan dañ ko jox war ma ko jox kersa bu ñëwee fekk nga toog da nga jóg jox ko bu place bi xatee bu place bi yaatoo itam da nga defarwaat te na nga daan waxe di yëkkati sa baat di waxe na la neexe waxi ñi ngay waxe sa morom bu ñëwee nga soppi ko wax ak moom wax ju teggiinu wax yoo xam ne ji teey lay doon du ànd ak jàmm doo yëkkati sa baat ci kawam ba defee yow mi nga xam ne yaa ko mag itam nga yërëm ko di ko digal lu baax di ko jox ay xalaat yu rafet lu mu ñàkk bu la ko diisee loo mën nga def ko ca ndax jëriñ ji nit day lu am njëriñ la ëllëg nit ki nga xam ne day duy ndox nit ñi di naan bu keroog yow ma xeyaamee ci maru metti wa dana naan nga xam ne day faral di joxe ñam bu keroogee ci xiif bu metti ba du xiif dañ koy jox ñam mu lekk ki nga xam ne dafa amoon doom ji ndaw la qadarallahu mu jóge fi bu keroog yow ma xeyaamee te taxawaay bu yàgg ba te maru metti wa xale yooyu nga xam ne dañu faatuwante bi ñuy xaleel te nekk doon jullit dañuy amee seeni si way ndox yu sedd def seen ay weer di tànk di jox ñi nga xam ne amoon nañu doom ju faata di ndaw nga gis koo xam ne day woo ci xale yooyu kenn ndax doomam may man naa ne itam man dama mar ñu am nga kenn ci am nga doom ci ñun maanaam am nga doom ju faatu ju nekk ci ñun ñi di joxe ndox mi nga ne déedéet bi ne kon sañu nu la may kon jullit bi lépp lu ko suñu borom teg te muy lu naqari ba kanam daf cee war a sant lu muy sant ci bu ko joxee xéewal ndax yàlla du la teg dara loolu naqari mukk lu dul yow muy jullit fekk xam nga dogal ba lu dul rek am na lu baax lu mu bëgg ci yow benn mu bëgg laa setal fóot say bàkkaar ba mu set wala mu bëgg dox sa diggante borom xaq yi ëllëg fayal leen boppam fayal la leen ba duñ la gàllankoor wala mu bëgg laa jéggal njëgal bu yaatu wala mu bëgg laa xéewal bi sënk wala mu bëgg a yëkkati sa daraja wala mu jox la daraja joo xam ne mënuñoo jëf jur naan doon teeg moom mu xëy maa ko nattu wala nga xam ne yow mii da ngay nit koo xam ne kii mooy nga ay mooy yu bari suñ borom teg la ay nattu ba sa dee jot te mu bàkkaar yi jeexul mu mettil sa sukuraat ngir nga dem yomal xiyaam ak setaay benn bàkkaar di la topp naka noonu safaan bi nga xam ne yéefër wala borom bàkkaar yu bari ku nar a texee bi su borom dana ko di jox ay xéewal yu bari ngir mu gën a nuur rek du dellu gannaaw du rëccu bu yomal xiyaamee fekk texee bi nga xam ne moom lañu ko bindal matul mu yombal sukuraatam woye falal ko mu dee bu woyof boo defee bàkkaaram ba mu amoon dara bañ caa wàññi ko dara du ca wàññi ko ndax su fekkoon ne sukuraat na sukuraat su metti bàkkaar ba wàññi ko bu fekkee nag suñu borom fegal na ko sukuraat su metti ngir bàkkaar ba nekk fa mu ne woon toll na mu toll woon du wàññi ko muy nit koo xam ne ci su texee di sax adduna bii nekk dama ko waxee woon ne waxtu wi ci nit ki génn lu ko soof lay doon lu ko soof lay doon
waxtu boo xam ne nit kaa ngi toll ci sukuraat lépp lu mu gënoon a bëgg loolu lay gën a fit loolu lay gën a bañ mu jege ko waxtu boo xamee ne toll na foofu ameetul at adduna day jànloog kumpa yëpp ñu leer nañ ci moom jànloog jaamu yàlla yëpp jànloog moyam yëpp jànloog càgganteem yëpp jànloog tooñam yi mu toog yëpp jànloog pas-pasam bi mu jub wala mu dëng lépp lay jànloog waxtu woowu la mu gënoon a bëgg bu ko séenee dana tiitaange yoo xam ne dana am naqar te dana rëccu yoo xam ne njàqare lay àndal ndax lii mu bëggoon ba fàttaloo ko yàlla ab biir wala ab jamono wala bis wala lii mu bëggoon ba tax koo réylu ci kaw ñeneen nit ñi wala lii nga xam ne sonnoon na ci wut ko ba faat waxtu wala ba yéex a julli yéexal waxtu wala ba wàññi dara ci topp yàlla wala ba mu nekk ci xolam ba jaamu yàlla gi muy jaamu na mu ko waroon a teewla wala na mu ko waroon a yéenee defu ko ndax lii nekkoon ci xolam mu bëgg ko ba mu ëpp loolu le waxtu toll foofu loolu lay gën a ragal loolu lay gën a sib loolu lay gën a bañ loolu lay gën a bañ mu jege ko loolu lay gën a wattandi ko bu xamee loolu léegi na jox lépp xaqam lépp lay sabablu na nga sabablu ko ci ni la ko lislaam sante moo di lii may wudde dama ko aajo woo ndax jaamu ko te yàlla laa te bëgg moo taxawaalu sama ngëmit dëgër boo xam ne bu ma ñàkkee yenn ñàkk yi duma dellu gannaaw kon maa ngi sabablu lii ngir jëriñoo ko bu ko defee loolee ngay sabablu yaa ngi boo koy sabablu yaa ngi jaamu yàlla loolu ak jaamu yàlla la nga xiif ne maa ngi lekk ngir am kàttan bu ma mën a jaamoo yàlla bi ngay lekk ànd ak neexaayu li ngay lekk fii julli ëpp la tuyaaba ndax innamal a'maalu binniyaati nit ki dana farlu yàlla nekk ci boppam nekk ci xolam ñu di ko ittewoo ba buy nelaw ñu di ko bindal tuyaaba dañ koy waroon a bindal buy julli ba ma muy yeewu ban waxtu jot ma woon ne conférence dama defoon rek xale di daayira bi damay ñëw rek ñaax leen yee leen tuuti soññi leen ngir ñu xam ne lu baax dafa jafe ndax tàmbali ko yomb na waaye àggale ko fa la jafe-jafe ba nekk ndax lépp waxtu boo xam ne sóobu nga ci yoonu lu baax seytaan dal di jóg taxaw te ku bari doole la ku bari pexe la te lu naqaree wattandiku la ndax day ànd ak sa deret di daw ci yow di dugg ci sa xol di la xiir ci lii di ko neexal ci yow di la tàyyeel loo ca lee di ko naqaril ci yow di la wax ni diw daf lay fontoo wala diw mii daf lay yàpp wala diw mii nawloo wala diw mii li muy def li mu lay def waru la koo def kon bu mu la ko def amal fayda yow mii da ngaa ñàkk fayda lu nekk seytaan dina la ko digtal rawat na ci mbooloo te mbooloo moo gis ñu ànd di wut lu baax ñett xaaj rek la ñeent la wala juróomeel bi mooy li gën a bon xaaj bi njëkk mooy bi ci gën mooy ñi nga xam ne ñooy diriwaale ñu ci def ñi nga xam ne borom pas-pas yu mat lañu di xëccaale ñu ci def di sooke jëf ji ñoo ñuy ëpp tuyaaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne am nañu baaxu amuñu woon melaw njëkk a sos ak di woote di xëccaale waaye bu ñu wooy ci lu baax rek ñu ñëw ñooñu itam ñu baax lañu ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ci tàmbali daal ñu ñëw lu xumbiit ñu ñëw waaye bu la yàgg ñu yokkat di dellu gannaaw xam ne seen pas-pas dëgëruñ faw ñu jàpp ci rek ngir xett lu leen ndax li ñuy def lu baax la ci ñoom ëllëg te ku leen bàyyi seen bopp rek lu ñu ko am ak ñu mujj xaaj bi mujj mooy bi gën a bon da nga xam ne bu ñu nekkee ci mbooloo ñu ngay seet ñaaw yu diw li diw def waru ko woon a def man danaa bu ëllëgee bu defee nii danaa def nii wala man danaa bàyyi wala danaa def nii yëpp ndax lépp lu baax lu jafe la lu baax bu yebboon ñëpp am ko waaye wakkaanat afdalul mutasabilu kii gën lu rek mooy gën ba faw ñaar bu ñu yemee képp kii di fas yéenee gën itam rek mooy gën rek ba faw li shaayir bi waxoon rek wa ma zaaka illa basatun an tafaddulin alayhi wa kaana al afdalul mutasabilu bu ñu jëlee ñeent damay jël benn rek man bu ñu dee laaj lu bari ma laaj lu tuuti bu ñu yokkatee ma gën a sawar loolu du dara lu dul dama leen a bëgg gën rek waaye nag kii bëgg gën toujours rek mooy gën kon adduna bi bind ki gàtt na waaye nit ki dafa war a xam li ñu teg ci loxoom lan la
te mooy dund gu gàtt gii nga fas yéene fàggulu lu doy waar lu mu jeex mukk war loo noppalu war nga daan sa bakkan ndax bakkan ak seytaane lu bon rek la ñuy fexee nit ki lu bon rek wa qaala seytaan lammaa qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illaa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wa maa antum bimusrikhiya innii kafartu bimaa ashraktum min qablu la rek noonu la ko alquran waxee rek seytaan moom mooy noonu doomu aadama bi gën a màgg moom dong la suñu borom ne nañ ko noonoo bu beneen bindeef bu yàlla ne def leen ko noonu inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir seytaan dong mooy suñu noon waxtu boo xamee nit jëm nga ci lu baax te su pas pas dëgër nga fas ko yéene àggal rek seytaane mer na am na lu ko naqari am na lu ko soof ndax bëggul kenn rek ci ko su sañoon yoon wu bon wi mu jaar te moom leer na ko ne safara la jëm su sañoon du ànd moom dong su sañoon yoon wu mu jaar ñu gën a bari ci nit ñi te ñu gën a bari ci nit ñi lay àndal ndax suñu borom giñ na ne dana seetal safara giñ na ne dana seetal safara te giñ na ne dana seetal àjjana de safara la giñ na dana seetal ndax am na jahannam minal jinnati wan naas min ci nit ak jinne kon safara gannaaw dana seetal loolu lépp li koy maye mooy di génnee ci safal ci sa ëllëg di génnee ci safal ci sa ëllëg ci fàttali ko li nga weesu li nga ci tooñ li nga ci sàggan li nga ci waroon a def ci defloo ko li nga ci waroon a mel ndax suñu borom bi mu fàttee nit fekk ko amaana ci diin daf koo xamal ni amal naa la li ñuy wax itte ak dëgg ak bëgg ak góorgóorlu yooyu yëpp mu yombalal ko li gën a bari nag ci liy jël jaam bi suñu borom di ko jaay mun koy jënde fa qaala inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata suñu borom jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seen alal mu jaayee leen ko àjjana kon jullit bi day seet ne moomul dara ba mu aj xolam ci lenn adduna ba nga xam ne bu ëllëgee bi ci jóge loola dana ko xëcceel yërmande yàlla parce que yëpp loo gën a bëgg ci adduna ba mu takk ak tër ci sa xol sooy dee moo gën di gaas gën a sonal mooy li ngay gën a bañ itam ndax bu keroogee bu roog bi génn bëgg nga bëggoon ci adduna nga koy jàpp di ko xëcc jëme ci adduna malaaka ni di ko xëcc jëme àllaaxira bu ko defee xëccee boobu ak ñeex bi yéen a bëgg ñeex a génn mooy dem suuf yi ak métit bi te wax suraat am na ñett yoo xam ne lan la ñu ci wax nag doy na bu ci def benn bu njëkk bi mooy melaw malaayika yi nga xam ne mooy rek roogu seet ci dënn nit ki malaayika moomu dafa aju dund ci seen day xam te bu yëppul dee wax rek la nga xam ne ñu faral na ci nit ñi laaj ci bàmmeel rek sa gën a rek la waaye moom moo gën a rek leneen li mu doon leneen bindeef li mu doon moo ko gën a rek la nga xam ne gis ko daanaka dem safara la koy gënal ndax xam ne doon safara mel kooku mooy benn bu njëkk bi ñaareel bi mooy sa roo ji génn sa jëf yi muy jàkkaarloo ak sa pas-pas jëf yi ci biir noonu na mu koy gisee mooy gën a natt gën a raglu te gën a fudd te gën a ñaaw gën a tàng gën a naqari gisut malaaka moomu xam ni kon loolu yëpp lu tuut la beneen bi moo di ci nga jëm te xamuloo fu nit ndax li tax jooy bett yi tamit kon ñaani ko xamuñu suñu fekk xelu nit ak xolam te sallallahu alayhi wa sallam nee na يختار المرء على ما عاش عليه على ما مات عليه doomu aadama bi buñ ko dee buy dekki te na mu dee woon te melo wa mu dee woon melo wax xolam tolloon ba muy dee ca lay dekkee te يختار المرء يموت المرء على ما عاش عليه ويختار على ما مات عليه على ما عاش عليه على ما مات عليه ñaar yooyu la nit ñi ñu dundee woon ci melo wa mu doon dundee ca lay dee da ngay gis nit koo xam ne jaamu yàlla ak wax lu rafet ay nag ci xolam ak ci làmmiñam ba buy dee ci melaw yooyu rek la xolam di nekk ci la xolam di nekk ay bëtam itam ci lay nekk moom lay gis dañ ci nit koo xam ne dafa tàmm xasaan
moo xam tele moo xam mooy la muy carte muy demee muy leneen ci dama dem bay toll ci sukuraat di ko wax li nga xam ne moom la tàmm wax ndax la mu day dellu ca lam miinoon xol bi dellu ca lam miinoon xol bi dellu ca lam miinoon loolu mooy yamuutu l-mar'u alaa maa aasha alayhi nit ki ci li mu dundoon rek ci lay dee maanaam loo jaay sa dund loolaa la moom loo jox sa bopp ci bi ngay dund boo dee loolaa lay féetewoo moo la moom wa yuxsaru alaa maa maata alayhi te buñ koy sang bu santee dañuy bokk jëm ca bërëb bay te mu la woon dee woon mu la waxalam dee woon waxalam ne kon dañuy dee te mu la woo rek lay dekkee xam ne kon dafay dee am na ay melo yu rafet ñu ci dee ba salat ba génn xelam ci àdduna di xalaat yàlla di xalaat dee xam ne war na leen waaye ci diggante boobu ci nga xam ne ak farleen ak leen ci loolu waaye gëmoon na ne yàlla moom lu am la gëmoon na bokk gëm balance yi koy koy jëf ni gëm gis ko ci gëm siraat gëm àjjana safara dund ci loolu donte caaxaan yi ak kañu wayasal na gëm ba dëgërati mën a ko dal di jëlee ci su mu dekkee amul sàkk mu jëlee ko su mu dekkee dugal ko àjjana yi waaye ci la nekkoon ba bu ñuy dee ak jëf yi ñu daan jëf dafay loolu day bëreek melo yi ba yooyu ñu doon wax mën na koy ëpp doole ba ñu mucc jëf kon ñu njëkkee ñu ñëw dara nga xam ne kon pas-pas ak meneen jëf waaye di jëmmi jëf bi bëkkal bi melo yi ak pas-pas bi mënee nit ci jëf dina ko sukuraat bu duggee ci bàmmeel nag ca lay gisal jëf ak dëgg-dëgg ak bi jëf yi am na ci yoo xam ne mu nga ko bunt bàmmeel ba bu nit ci tiiree bàmmeel ba leen cee dugal jëf yi laxasu ko am yoo xam ne ñu ngi koy lépp pour mbittal bàmmeel bi dañ ko weer ba teg ko ci ñu di ko alaytu ko moom mu baax muy yeneen ak bu ko fa gis dañ koy daal di xottul lu mel ne tuyoo boo xam ne moo jógee ca àjjana ba bëtt ci bàmmeel bi muy dund koo xam ne ñoo si ñaar dund dund ci àdduna waaye du bokk ak dund dañuy dund te gis ko ci ba bu dekkee dund googu dana ci yëpp lépp lu neex mën ci yëpp lépp lu naqari dund googu ci la ko malaay ko ñu di laaje ñu doon diineen luy sa jaam luy sa xelam luy boroomam lépp da koy laaje mu mën a tontu dund googu bu jeexee ci jëmm nit ki ci bët ñu koy gis di ko xool ndax bu demoon ba nekk foofu nekk boobu mu nekk foofu di ko dund googu moom ñu koy dund te nit ñi duñ ko mën a gis foofu la kese nekk fi la kese di nekk wa iyaasu billah ñu dem ñu kon sa jotaay yoo xam ne da nga fàttali ko yooyu bokk na ci gën jaamat ñaari waxtaan yi ñu julli rek damaa fàtte ndax laa sa xel yaay kaafiruun buñ ko toogee mën na koo indil li ñu tuddee saadatul abadiyatu tefe bu dëkke ko ñaari waxtaan yi ñu jàng ñu julli gannaaw Faatiha inna anzalnaahu fii laylatil qadr ci weeru juróom-ñaar bi ilaa fi tariiqin noonu mën na ko fàttali wàllu ko fa nga xam ne fa la nit ci gën a bëggoon ak wàllu ko noonu moo xam ci yàlla ñu doon wala salaatu ala nabi ñu fat kurusam xëcc ay bëtam fekk jamono jëm daan na lay mu wàññi ko ci ngir wut njëggal ak wut yërmande yàlla bu ëllëgee du ko xeet ndax ñu ko waxee woon rek xeet yëpp bëggoon nañoo am laylatul qadr danaa laylatul qadr nag ñu alquran wax inna anzalnaahu fii laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام الله تعالى في القدر ثم بتستخيل القرآن من قواتي في جدي جي ولما ينبغي أي صوت ليلة القدر بم بسله في أكله أم منه بين ليلة أكله ومن من مكانك ليلة wax ñu ci dafa ñu gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu gën nañ ngeen ko lépp loo xam ne ni dañ naan nangam fan rek ci lay doon waaye nag du génn ramadan ci weeru koor rek lay nekk weeru koor yi lay nekk
ñu nëbb ko ngir yéen jaam yi ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor di julli ba léegi xadar ñëw woor ko xanaa la koy julli daal di toog te kon diine bi ni ñu ko wàccee woon ak sore am ni mu tëddee jaam ñi dañ koy daal di taxaw teg fee suñu borom jënd ko jaam ngir yërmande sallallahu alayhi wa sallam ne suñu doon xamaloon ni ma ne ci xadar bi ma ñëw di leen ko wax mu fàttaloo ma ko loolu dafa wane rek waruñu koo xamal nit ñëpp waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko weesu da xam ko yonent bi xam na ko xam na di ko wees sax bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asaka daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam bu leen xadar ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne julli bi ñëw leen ci xadar loolu bu xadar nag bi nga xamee ne suñu borom ne wàcce na alquran ci guddi googu juróom juróom loolu ci xadar dana ma adraka maa laylatul qadr yaa Muhammad sallallahu taala wa sallam ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll loolu ci xadar bi xayrun min shahrin léegi te soo bi nujum bi ulama yi am nañ ci ay wax am na ñoo xam ne ñooñu moo wax bi gën a sii ci biir banu Israël ñoom ñu ne samsin la ñu ne sab'un la tuddoon junni weer yoo xam ne ñu ngi koy dundee amee kàttan di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd yàlla bu bëccëgee ñu dem di xare ci yoonu yàlla ngir di tuubloo liggéey mu amee junni weer jóge ci buñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñee doo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp fàtte nañ amoon ndoom bagaatal leen xamal ne ñëween am ngeen lu gën loolu waxuma ne di ngeen di jaamu ci at yi ak ànd di ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf waxuma leen weeru koor waaye genn guddi bi wax leen ci Qadr rek dundal ko moo gën junni weer yooyu ngeen di wax kon muy may doo xam ne dañ koo beral xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko mel ni baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy xam ne loo ji rek mu sax bu baax ñu ñëw ji nga dem di melaw ñu ji ba bàq bi wow bu bañ a koo taw nag nga amee ko jiw nga mel wala boog bu ko déwén taa bu tawatee kon nga ji waaye su ko xas ba dundal te dundaloo ko moom dundaloo ko yow rey na la waaye ngoo xam ne boo ko jotee ci dundal ñu fekkee at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundali ko ah su xamoon nag ëllëg la mu mel doo xeet dara lépp lu ñu melam mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi dana la jaral nelaw dana la jaral noflaay dana la jaral waxtaan ndax bu ko roogee jaag bi gënoon a farlu da nga xeet ko gis bu toogee jaag bi gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeet gisam loolu ci dem àjjana day su kese sax ci bàmmeelam te bu léegi àjjana buñ ko doon ñëwal dellu àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat li dellu ci sa biir yaay ndax xéewal ga muy gis kooku nag li koy jaral loolu lépp ñoo ci tax a jënd si waat àdduna ngir jëf rek a tax ngir dabaatal jëf yoo xam ne bu delloo mu jëriñ ko jël loo xam ne ndollant lay doon muy sa alal joo yëkkati moo xam nañ ko sax miskin wala nga jox ko waaye yàlla wala nga def ko ci jàkka wala nga xetlee ko aji lekk wala ko jaaxle ku mu doon ndax diine ñun ñu ne bu xay bi gannaaw jëm kunta wépp ñu ne salaat ak taxawal julli matal ko te maar faqra mun faqo naa ci kenn li nga xam ne yàlla wër sa gën la ne ko nga yëkkati ci xol bi tàll ngir jëm yàlla def ko ci yoonu yàlla xam nañ ko defee rek loolu yëpp li ci nekk ci àddaan mënul ko fayaat ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam bii nelaw sax ñu di ko bindal ci yaaba bii nelaw sax ay cëram di tudd yàlla cëram yëpp di lamiñam rek waaye cëram yëpp dëkk daratam ay yaxam lépp ñu day tudd yàlla kooku iman gi sax
moo koy maye ndax iman mooy indi xol bu leer te xol bu leer mooy indi al ilmu ladunniya te al ilmu ladunniya mooy xam-xam bi nga xam ne lañ bind ca lawhu mahfuz sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom nga xam ne boo xoolee seetu bi di ko gis lële nga xam ne dafa jàkkaarloo moom kon iman moom mooy gis lépp mooy sàrt lépp wal iman nag bil xayb ñetti daraja la ñu wax la rek nga jëm nangu amatu sikki sàkka mooy imanul ajaayib nit nga xam ne dëgg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg bi yonent bi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da suñu borom yónni aan su def lii bàyyi lii bu ko rajo nga dem àjjana mu dégg loolu rek gëm ko dem ci amatul lan lañ ci xalaat ndax lii la ñu war a nekk wala li muy demee dafa jëm rek ne loolu moom jëm naa ko rek ba mu wóor ko ne wóoru na ko wóor goo xam ne ni mu xamee ne mu ngi dund fii mu toog mu ngi fi asamaan ko tiim noonu la ko gënee kooku mooy ay daraja bi nga xam ne mooy daraja imaanul ajaayib daraja jooju bu dëgëree dana àgg ci fal borom safara ak lépp mbugal lépp xeetu mbugal jëmm gi nga xam ne jëmm na ko noonu am nag ay sokkal yu leer ci kaw xolam bu leer ba nga xam ne mooy yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun li nga xamee ne xol boobu noonu la nangoo xëcce li nga xamee ne xol boobu noonu la nangoo xëcce leerug yàlla mel ne essence boobu nga sotti ci aset nga ko set almat jële ko balay àgg kat ndoxum essence ba du tàkk ndax vapeur yi jël mooy alal ko safara woowu naka noonu la xol bi nga xam ne du set ba àgg ci dayob set noonu lay alal ci ko leeru yàlla yi noonu la borom di xam yàlla ngëm googu mooy ngëm bi nga xam ne mooy gaawal juddi siraat bu borom di ko xam ne nga xam ne julli ñaar rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat julli ñaar rakka itam moo koy gën a siis taxawaay bi pénc ba nga xam ne juróom ci junni at la ci taxawaay ngëm bi nga xam ne nag moo mel ne jant te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee mën na dem ba àgg ca dayo gëm ba gën a kawe mooy jant ngëm googu muy jant mooy dayo ngëm nga xam ne nit ki àgg na ci yàqin dëgg mooy xaqul yàqin xaqul yàqin yëpp mooy ngëm bi nga xam ne da nga mën ne yaa ngi jàng nga li nga gëm moo taxoon Seydina Ali radiyallahu taala anhu karamallaahu wajhahu bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw di tax moo sama ngëm dolli ko dara di tax sama jëf dolli ko dara xam ne kon kooku àgg na ca dayo gëm ak dayo farlu mooy ngëm bi nga xam ne daal mënatu la dolli dara mënatu caa dolli ko boo gàmla woon ak suñu borom tabaraka wa taala du dolli ko mukk kooku mooy dayo ngëm boo sama ngëm yooyu yëpp nag jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo koy àggale nit ki di juddoo kon yàlla dimbali ko dañoo amul ñun aj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci toog sa suuf rek xale yi ñëw waxati ma ko am ko bi ma tojee it ma xaw a defoon naa ne sax dina mën a ñëw waaye bu fekkee am na yenn ci laaj rek ñu tontu ci te fekk nag li mu tuut tuut baax na nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam li mu tuut tuut rek am na njëriñ li tuut tuut am na njëriñ ndax day dàq li ñuy wax nuur mooy al inhimaak nuur mooy fàtte ëllëg fàtte siraayu bàmmeel fàtte bopp bi ñuy sa dund rek ñu daawu la ñuy dundee di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek fàtte lépp moo xol nag di ko faral di waxee rek ñu mel ne mbubb mooy xol di ko jaaree fu nekk léeg-léeg mu tilim bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat fóot bi mooy dellu ci yàlla ziyaare ay bàmmeel toog ci jàkka jàng alquran tudd yàlla ndaxte yooyu yëpp ay bàmmeel yoo xam ne ñooy dàq seytaane ñoom la jullit bi di xeexe seytaane ndax seytaane soo toogee féex defuloo dara rek mu ñëwee da nga wala woo ay nit ñuy toog di waxtaanu adduna wala mu xëy na yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ñoom waxtaanu adduna ba jamono bu ban yooyu te li ngeen di waxtaane lépp adduna la amu ci dara lu lay fàttali yàlla nga jóge fa dem ci beneen bërëb itam lu mel noonu nga fa
boo ko jógee nag dem ci say soxla di leen di ko toppatoo bu ko defee noor a ngoog noor mooy doo dellu si mukk amoon nag benn jaamu yàlla bu doy waar boo xam ne bu bëgg a faatu nga xam ne senn saa su gën a gàtt moo ko defee ñu ne ko ban jaamu yàlla nga gën a xamee ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg mu ne ñu waar ne menn masal rek nga dégg ko donc li ma ko mën a jëfee moo gën a ndax tuyaaba bi nga xam ne ñu ne ndax bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaa'ikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasna'u kuy sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la leen ñu wax la ko wala da nga fa dégg lu waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg malaayika yi daañu jëg ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañtoo nga naan ko nga lal ko tey ji sa mbëggoo sa morta naan ko dama lay lalal noonu la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek moo xam ne masala mu mën a demee kon lu am solo la gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam ne tam jëm ni ko jégge sax dañu koy ñaanal di ko balal yàlla kon dafay bëgg a dolli ko ci xam-xam am na njëriñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne bu amee benn bés bu mën ma fekkee te du ma ko dolli ko xam-xam bis boobu yàlla dina ko fekkee noonu nag nga xam ne kon alquran dafa ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaau suñ borom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamu yi mooy borom xam-xam yi maanaam mooy ñi ko xam yàlla nag mën na ñàkk a judd ci dugub xol bu leer rek mën na koo maye xol bu leer boo xam ne bii dafa set nit ci dëgg yàlla mën na koo may mu xam yàlla wala ci dañuy léegi ne dafa amoon ñetti gaay ñoo xam ne dañu bokkoon benn néeg di fa fanaan kenn ki nga xam ne day fanaanee julli ba biir set ki ci def day fanaanee nelaw ba biir set ki ci def day fanaanee ree ba biir set ma yàgg ngeen koo dégg aabit la aabit ak waliyu ak aalim aabit bi mooy fanaanee jaamu yàlla di julli ak a sikkar rek ba biir set aalim bi moom day fanaanee nelaw waliyu bi day fanaanee ree bi nga xam ne laaj nañu leen waliyu bi yow da ngay fanaane ree kii di fanaane nelaw kii di fanaane julli yéen daal seen mbir doy na waar te yéen ñëpp li ngeen wéetoo ngeen bokk benn néeg mu ne waaw man maay fanaane ree li may ree moo di ne rek waa jii di julli léeg-léeg iblis ñëw bëgg koo yàqal waaye borom xam-xam bii nelaw xandooram yi rek mooy dàq iblis bu ko defee bu ne bëxër ñëpp tiit dana daw xel yoo xam ne moo tax ma di ko ree moom laay fanaane ree bu defee rek waat ba bëgg a jóge rek bu déggee kii di xur rek mu daal di daw xel yoo xam ne day tiit moom laay ree nag moom laay ree laaj loolu la dafay laaj ñaar rakk yooyu sëriñ bi wax te dafa am booy jullee boo safaa wi tara farañ koy def wala déet muy laaj bi muurum koor ndax bu jant bi soo ba yaari feeñ mën nga koy génne wala déet julli guddi bu dee ci weeru koor bu dul ci weeru koor bu dee léegi ci xadara bu dee léegi ci xadara yëpp fàtt nañu mu teel te benn bi nga xam ne moo koy teelal mujj mooy wéetar kon li ñu gën a fàtt mooy li nga julli lépp nga julli ko ba noppi toogal wéetar muy benn rakka boobu li ñu nga xam ne yow da ngay nit koo xam ne koy faral di bari ku bari nelaw la doo faral di yeewoo bu ko defee nag nga saa julli wéetar bu la yàlla yeewee ci guddi gi nga julliwaat waaye bu ko defee itam nag da nga am ngëneelal julliwaat guddi waaye ngëneelal mujjee benn rakka bu tool dana la faat ba tax na kon fekkente ne yaa ngi dundal laylatul qadr nga julli bi ngay julli yëpp ñaar rakka yi yëpp dana ci solo wéetar moom la ñu gën a tànn muuru koor itam wala mooy bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ci nangu gën a gaaw ñu ne ñaari fan na nga koo génne lu jiitu bis maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem sa jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñu ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ koy aj bu ñu bindagum tuyaaba bi ba nit ki joxe muuru koor du faat bu fekkoon ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk koo xam ne mën loo koo génne ba koor ji yooyu bu féeg déwén itam foo ko fi mën a génne rek war nga koo génne su ko defee nga xam ne kon am ñun ak yaatu boo xam ne mën nañoo bañ a raw ndax bu passé itam suñ ko fàttali ko rek te am ko mën nañ koo def waaye nag li ñu ci gën a sopp ndax wala mooy am na suñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul ñu deful sëfuñu ko fenn
dañoo sopp daal bala ngay xëy jëm ci jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp bu fekkente nag war gi moom kañ la war noonu bu weeru feeñee war na te loolu war googu ci lay xamee li tax ñu di ko toppatoo moo di ci guddi gi bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite feeñee rek ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor bu fekkee nag dañu ne bu guddi fetee lay war kon ci guddi gi muuru koor ñu di ko war nga xam ne kon bu fekk saanee ku juddu dana la war ndax bii jant bi so weer wi feeñ fekk na ngay dund bu fekkente nag kon jant dafa so ba mu gis weer mu soog a juddu dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañuy wax ne bu weer wi feeñee lay war waaye war bi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu maanaam dañ waragul nga xam ne waragul waaye xam nga ne warugar la boo xam ne mu ngi saloo te bu korite jotee bu weeru feeñee dana la war nga daal di koy génnee tey fekk suba la ñuy wari wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari wala maay wax nañ ne loolu itam mën na nekk xamoon nga itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee wax yi ulama yi daf cee wuute ñii def nañ ba ne 1 kilo 800 ñii 1 kilo 900 ñii 2 kilos ñii ba dem ci 2 kilos 100 2 kilos 200 am na sax ñu ba tey ci lu ëpp loolu waaye ni ñu ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi tàllal nii ñu ne nag kon digg bu nit koo xam ne loxoom réew ba mu ëpp loxoom tuuti ba mu ëpp bu tàllal ñaari loxoom sësale ko di ko tàllal ba mu ëpp di ko bank ba mu ëpp li lëf koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téye lu bari ba mu fees kooku mooy mudd bu ko defee ñeenti yoon nag sotti mooy saa nag mooy benn muur kenn ku nekk saa moom moo la war ci nga joxe ko ñu sunna suñu sedd ni soo xam ne bépp ñu def ku dund rek tey julli rek ngay muur ngay mag ak loo mën a doon fu mu la mën a fekk war na la bépp bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aajowoo lool mel ni nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor nit it mën na ñu jox ko muuru koor ay muuru koor ñu tudd ko génne muuru koor loolu itam mën na ko ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa min ilahi lahadi kaanat ujuuru qawmi laaxirin fi ujuuru qawmi lawwalina sadaqa bu mu doon mën na zakat tam mën na ko kon nit ki loolu ñu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete ndax sopp nañu ñu ne alquran lam tanaalu birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna du ngeen am mukk lu gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen la ngeen gën a fonk la ngeen sopp ngeen génne ko joxe ngir yàlla kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb ñu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb yi nga xam ne yëpp mën nañu dundee yëpp nag fukki yooyu ci xale daal yeneen ñu ko génne mën nañ caa génne muuru koor ba ci xaalis sax nit ki mën na ko génne wax ko ndax ñu ci jublu rek li ko wax ne xorran musliman ci yow mi ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo fañee soxla ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox mu daal nga xam ne sa xel dal na da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji mën a toppatoo yi ci def toog mooy Moustapha Mbaye dafa dégg ñu ne ci guddi la ko xadar loolu waxtu boo ci nekk ñu nangu ñaan ne ndax loolu am na ay ci waxtu yëpp la ñu laaj dëkk bi bu ñaaree ñu ne dafa dégg ay nit ñu wax ne jàng alxuraan du gërëm dara ñu dee li seen jëf léegi xadar guddi gépp lañu santaane julli ci guddi gépp lañu santaane ñaan ci guddi gépp lañu nangoo ñaan am na ci nag ni mu amee ci àdduna seen saa soo xam ne ñu ngi nëbbalee ci xadar ci biir weer wi la ñu nëbbe saa soosu ci biir guddi loolu ci xadar saa soosu am na ñuy wax sax ne géej gi sax ndoxam dana neex dootu wax bu àgg saa soosu ak seef waaye xam nga ne secret bu suñu borom nam mu la feeñal kenn mënu koo feeñal ndax mën na neex ci béréb yoo xam ne ci biir géej kenn mu nekk fa dañ ko mës béréb yooyu nit ki nekk bu fekkee ne daf koo bëgg ci xelam ak farlam rek bëgg koo xam te du yàllaa ko xamal yàlla mëbb ko mun la ko sa ba xam ko saa soosu mën na gudd mën na gàtt saa soosu moom lay si ñaan moom doge nañ ci ne moom faw mu am waaye guddi gépp nag moom la barke bi nekk guddi gépp inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin guddi gi ñu barkeel bi guddi gépp la ñu barkeel ndax ci la alquran wàcc guddi gépp la ñu barkeel ñaareel bi alquran ku ko jàngal nit di ko jëm dara borom alal yu gàtt yi ñoo ko wax ndax alquran wax yàlla adduna ñu ngi ñëw ci adduna alquran ci gën a foor moo gën a foor kaaba bi gën a foor julli ci gën a foor malaayika yeeg yonante yi gën a foor lépp arasi ndax melo la ci melo suñu borom yi te suñu borom dóndu la dara daraam dóndu la ko yenn alquran ci yéene ji la aju bu fekkee ne yaa ngi koy jàng
ndax jaam bi bu fekkee mu ngi jaamu ngir boppam du tiyaabaam xamul daañu ko nangu xamul duñ ko nangu waaye ni nga xamee ne boo dee ñaanal nit mu ñaanal boppam ni ko keneen ñaanal ko gën a amee solo noonu la itam jëf ju baax yoo xam ne da nga koy jëf ba noppi yéene yàlla ba keneen du ëpp solo alquran jàng ko nga xam li muy ko nga ñàkk koo xam lépp moo gën ci jaamu yàlla doomu aadama bi sañ na waxuma ne ni mu jàng alquran waaye li mu dund ak li mu mës a jaamu yàlla lépp lu ci dul farata mu may ko nit tey doomu aadama mën na ko mu may ko nit alquran nag boo ko dee jàng ngir yàlla nga xam ne tiyaaba bi xaraf wu nekk ñeent ci junni yi nga yéeneel ko diw moo xam da nga koo def sarax ndax ku ñuy sarax la da nga koo defal addi ndax ku ñuy jox addi la wala sa bokkum jullit la moo xam ne rek daf fii ko nga di ko ñaanal la dana ko jot amul sikk sàkk ci ne dana jot ci yool ba ñi nga xam ne ñoo wax ne alquran ci ko jàngale jëriñ dañoo yemale alquran ak waxi mbindeef ndax dégg naa ko naan te su ma di ko nekk ni soo xam ne day nirale alquran ak code de la route mais ni nga xam ne code de la route lim lay digal ak lim lay tere boo ko ormaalee wéy ca doo def accident alquran itam noonu lim lay digal ak lim lay tere boo ko bàyyee da nga texe ëllëg boo ko bàyyi da nga am bàkkaar te kon da ngay lele mooy lan maanaam boo waree fay ci koor bi fayuloo ba geneen koor ñëw koor bi teew boo ko fayee ba boo ko wooree ba noppi ngay fay nag koor bu daaw ga waxtu woo wooree ba jant so da ngay mudd bi ngay fab jox ko miskin bis bu nekk boo wooree ba jant so nga fab mudd mooy ñii sa ñaari loxo ci ceeb moo gën boo ko mënul am nag dugub waaye ceeb bee gën nga joxe ko loolu moo koy kaafaara boo xam ne da ngaa sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw moom rek la jeex na kon nag ñu ñaanante